asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu ginnaaw bi nu sante borom bi tabaraka wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw bu loolu wee mbokki jullit yi noo ngi ndokkeel jullit ñëpp ci weeru koor wi nga xamante ne yàlla subhaanahu wa taala defal nañu tawfiq nu màng ko ba mu jeex di ñaan yàlla mu nangul nu mboolem luñ ci def ci ay xeeti jaamu yàlla ci ay naafila ci ay ñaan nangul nu sunu koor di ndokkeel jullit ñëppit ci julli gi nga xamante ne mooy feetu korite di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te nangul nu te def mbégte ci mboolem xoli jullit ñi defal leen texeeg àdduna ak goog àllaaxira te yàlla may nu fekke ko ay at yu bare bari bàyyi noog sunu ngëm sàmmal nu sunu pas-pas ba ñuy dajeek ngërëmam mbokki jullit yi sikk amul ni weeru korite feeñ na tey ji yemook 20 fan ci weeru avril atum 2023 suba di ajjuma yemook 20 fan ak benn ci weeru avril 2023 wara nekk bisu korite duñu wax sax ne gisees na weer wi ci ay réew yu fasantikoo ci àdduna bi nga xam ne ñi ëpp ci jullit ñi daanaka boo doon xool lu mat 95% ci jullit ñi wala lu ko ëpp suba ci mboolem àdduna bi suba la ñuy wori duñu wax ne dañoo ko gis ci àdduna bi ci réew yu fasantikoo yooyu waaye sunu biirum réew di Sénégal ñu gis ko ci ay gox ay région yu wuute ay nit ñu baree bari gis ko ci ay gox yu fasantikoo yu wuute yoo xamante ne kenn yëgoowul ak sa moroom muy xabaar bu siiw boo xamante ne tasaaroo na ci mboolem jumtukaay yu xarala yi nit ñëpp wala ñu ëpp ci nit ñi jot ci lu dul koo xamante ne jëfandikoo jumtukaay yu xarala yi ñuy sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moo yombal loolu ba nga xamante ne xabaar bu rot mën a tasaaroo te it mu nekk loo xamante ne dees na ko mën a vérifier ba nga xamante ne sikk du ca amati loolu moom la ñuy wax alxabar almutawaatir mooy xabaar boo xamante ne aw nit yu baree bari saxal nañ ko te nit ñooñu mënuñoo dëppoo ci wax lu amut kon gisuk weer wi noonu la saxe tey loolu nag bu amee bépp jullit boo xam ne dégg na ko te gëm yàlla gëm sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci nun te nu seede ni moom la yàlla yónni ci nun te seede ko nekk charte ngir nit ki des ak ngëmam te seede googu mu ko seede mu nekk aw lay wu ko wàkk ngir mu war koo topp ci def ay ndigalam topp ko ci bàyyi ay tereem yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam tegal nu ab reegal boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci xam nu weer di dugge ak nu weer di génne ndax loolu alquran saxalu ko nu weer di dugge ak nu weer di génne loolu alquran saxalu ko waaye daf ñoo delloo ci yonent bi mu yónni woon te alquran wax ne lu mu leen andil jël leen lu mu leen tere bàyyi leen yonent boobu andil nu ne weer ni muy dugge mooy 20 fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne dañuy séentu weer wi buñ ko gisee weer wa jiitu génn na weer wa ca topp dugg na buñ ko gisul ngir ne asamaan si dafa lëndëm wala mënee su koo gis moo xam sabab bu ko mën a waral bu boobaa weer wa nu nekkoon nu mottali ko fanweeri fan gannaaw ga weer wa ca topp daal di dugg lii la nu yonent yàlla muhammad andil nun nag li nu yonent yàlla muhammad andil ngir weer dugg wala weer génn tey nanu duggee woon ci weeru koor wi nu séentu gis wala séentu gisu nu mottali weeru koor dugg bi weer wi génn nu séentu gis bi nu gisee kon weeru korite dugg si na kon lanu yonent waxoon ne bu ngeen ko gisee woor bu ngeen ko gisee wori bu ngeen ko gisul ngeen mottali kon gis nan ko danoo war a wori
léegi nag képp koo xamante ne nga gëm yonent yàlla Muhammad gëm ne gis mooy tax weer wi dugg wala mu génn, ñàkk a gis mottali mooy tax weer dugg wala mu génn, kon tey gis nan kon weer dugg na, mooy weeru korite dunoo war a julli suba. bi ci jëkk mooy nit ki daa war a xam ne gannaaw bi mu xamee ne sharia ci gisuk weer la wékk dugguk weer wi ak génnam te gis nan ko, kon boobu daa war a xam ne weeru korite dugg na. te bisu korite yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ku ko woor ko dafa xaraam. boo ko wooree non seulement amoo koor, waaye da ngay am bakkaar, da ngay xiif ak mar ba pare yàlla bindal la bakkaar ci xëtt gi nga xëtt ndigalal yonente yàlla Muhammad alayhi salatu wassalaam. kon loolu nit ki amulu lay ngir def ko. ñaareel bi moo di bu fekkente ne dafa am ay nit ñu ne gisuñu weer wi kon danoo war a woor suba, bu boobaa yow ñooñee wax ne gisuñu ko, kon xabaarub ña ko gis dafa yegsiwul ci ñoom. te ki nga xamante ne mooy saxal ne gis nañ weer wi wala gis naa ko wala ay nit ñu bari gis nañ ko comme ni mu siiwee, ñooñu seen xabaar la ñuy jël, ndax ña nga xam ne dañuy ne gisuñu, ñooña xam-xam ba ñee am ñoom amuñu ko. maanaam ñee ñoom gis nañ, xam ne gis nañ, ñi gisul ñooñu xam-xam boobu yegsiwul ci ñoom, kon ña am xam-xamu ne gis nañ ba saxal ko, ñooña seen wax la ñuy jël. foofu kii saxal waxam la ñuy jël, ndax moom dafa indi xam-xam bu ki dàq indiwul. ki dàq moom dafa am loo xamante ne wump na ko, la ko wump nag yàlla da ko wan keneen, kon kam ko wan loolee lañ war a jëfandikoo ci moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cëg dundam ci ay mbir yu wuute yoo xamante ne dañ koy wax ne quoi xabaar da koy dikkal boo xamante ne xabaar boobu moom gisu ko, xamu ko woon, ñu ne ko gisees na weer wi, mu ne kon nañ woor wala nañ wori. kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ab jullit war a tënku. bi ci topp muy bu am solo moo di ñu baree bari dañuy wax ne ajjuma kët wori ci wala tabaski ci day daaneel nguur, moo tax ñuy defi pexe ngir deesu ci wori wala deesu ci tabaski. loolu moom ak njaaxum gënu ko rëy. ndax lan? ndax kon yàlla daa rëdd ne buñ gisee weer wi nañ woor, buñ ko gisee nañ wori, naka noonu ca tabaski nga ni lii yàlla rëdd kat bu dee daa tombeeg bi sàngam, bu boobaa moom nañ fexe ba xëtt ndigalal yàlla. ndax lan? ndax mbóosóor moomu nga xamante ne moom lañ teg ne bis sàngam ku ci woor wala ku ci wori wala ku ci tabaski day daaneel nguur, non seulement loola du dëgg, nguur yàllaa koy jox ku ko soob, saa yu neexee mu joxe ko, saa yu neexee mu jël ko, jotewul dara ak li nga xamante ne mooy jaamu yàlla gii di feetu korite wala feetu tabaski. non seulement loolu du dëgg, waaye loolu bu doon sax dëgg la, bu boobaa kenn sañu cee sukkandiku ngir soppi li nga xam ne moom la yàlla atte. fama baalu ko nag bu fekkente ne du dëgg, te loolee du dëgg. kon loolu moom bu boobaa kon yaa ngay yaxanal wala boog yaa ngay bëgg a saxal ak nguur, wala nga saxalal ko nit ba tax nga xëtt ndigalal yàlla ci loo xamante ne tegewul ci dëgg, tegewul ci lu dul mbóosóor moo xamante ne nekkul dëgg ci sharia, nekkul dëgg ci qadar. maanaam yàlla dogalul ne feetu ci bisu tabaski wala boog feetu ci bisu ajjuma muy tabaski wala korite day daaneel nguur. yàlla dogalul loolu, ba pare yàlla it saxalu ko ci sharia. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, njaaxum gënu ko rëy. beneen bi mooy am na ñoo xamante ne dañuy wax ne dañoo am ay kilifa yoo xam ne ñoom la ñuy déglu ci woor, ñoom la ñuy déglu ci wori. diine ji képp ku ci nekk kilifa, yàlla mooy sa kilifa akub yonentam alayhi salaatu wassalaam. kenn sañu cee xëccu kilifteef ci façon boo xam ne da nga cay xëtt ndigalal yàlla akub yonentam. te it kenn waru cee nangu ñu yilif la ci loo xamante ne dañuy xëtt ndigalal yàlla akub yonentam. kon kilifa yi nga xamante ne ñoo ne ci diine ji yépp yàlla ak yonent bi ñoo leen boole yilif.
bépp kilifa gu nekk kilifa ci diine lay tax nga nekk ca kilifa mooy topp ga ngay topp yàlla, topp ga ngay topp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am xam-xam boo xam ne ña la topp amuñu ko, nga xamal leen la yàlla xamle akub yonentam. foofa nga war a yem, foofu la kilifteef yem ci diine. ñooña buñ àndeek yow di topp yàlla comme na nga leen ko jàngale baax na, buñ àndut ak yow ca loola nga xam ne sa jaan wàcc na, jottali nga leen li yàlla waxoon. amma nag nga def sa bopp kilifa ci diine wala nit ñi def la ko, nga sañ a rëddal nit ñi ci diine loo xam ne dafay juuyoog li nga xam ne moom la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, loo googee kilifteef ci diine sharia xamu ko. lii lu mat a bàyyi xel la mbokki jullit yi. te képp koo xamante ne yaa ngi topp nit ci loo xam ne dafa juuyoog li yàlla akub yonentam rëdd, bu boobaa ab xuloo bu rëy ma nga lay xaar ëllëg yowmal qiyaama, te rëccu bu boobaa dana fekk jëf wees. kon mbokki jullit yi noo ngi sonn sunu bopp di soññi sunuy mbokki jullit yépp ci ñu tënku ci ndigalal yàlla akub yonentam. képp koo xamante ne kilifa la ci diine, ñu ne ko yàlla ak yonent bi ñoo la bokk yilif, li nga njëkk a xam ñi topp ci sa gannaaw ci waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal leen ko. bu dee xamaloo leen ko, bu boobaa ñoom ñooñee nañ daw ba ñuy ami tànk. bu fekkente ne dañ lay saxalal ci diine loo xamante ne dafay juuyoo ak li nga xamante ne moom la yàlla ak yonent bi rëdd, bu boobaa ña nga lay xëcc jëmale ci alkande yow kilifa ak diine gi. bu boobaa nang ko bañ, yow mi nga xamante ne yow lañ yilif ci diine, yàlla ak yonent bi ñooy kilifa gi. yeneen kilifa yi ñëw yépp gannaaw gi seenu kilifteef mi ngi tënku ci kilifteefu yàlla akub yonentam. ku cay woote, ku cay rëdd, ku cay digle, ku cay tere, lépp mi ngi war a tege ci li yàlla wax ak li yonent bi wax. li yàlla wax ci weer wi nag akub yonentam, wala boog ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer na. bu feeñee woor leen, bu feeñee wori leen. bu boobaa loola laajul nga cay déglu ndigalal kenn, comme na nga xamante ne bu ñu noddee ca jàkka ja dooni damay tàggu genn kilifa ngir dem ca jàkka ja julli ji. da nga war a dem julli ji. yàlla moo ñu xamal ne julli yi dafa am waxtu, yonent bi ñëw faram fàcceel ñu ko, leeral ñu ko. yàlla moo ñu xamal ne weeru koor dañ ko war a woor, yonent bi ñëw xamal ñu weeru koor nu muy dugge ak nan lay génne. kon lii yàlla ak yonent bi leeral nañ ko, jeex na. ki la raw ci diine mooy ki ñëw njëkk la koo xam, jàngal la ko. bu la ko jàngalee ba noppi yéene ci bokk yam, da ngeen a war a ànd jëfe. mbokk yi, fii ak nit ñi doxewuñ nii ci diine, dogaguñu yoon wa. te bu ëllëgee yowmal qiyaama buñ ko deful, xuloo moo fay am, te bu boobaa réccu dana fekk jëf wees. kon lii ak pàttali la, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jariñ mboolem julit ñi, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dëppale xoli julit ñi te teg leen ci yoonu njub ba ba ñuy dajeeg ngërëmam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.